أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di ñaan yàlla mu defal ñu ak yéen tawfiq tey jii nag dañoo ñëwoon pour waxtaane benn tomb ci tomb yi nga xam ne yaakaar nañ ne am na njariñ waxtaane ko ci suñ jamono ji muy taxriirul mar'ati fil islaam maanaam lislaam nan la libéré goreel jigéen ndaxte libéré jigéen bokkut ak li xew léegi nga xam ne danga koy bàyyi lu ko neex def lu ko neex solo ñu jàppe ko am marchandise moo xam ne dañ koy utiliser suñ paree sànni ko loolu nag bokkut ak lislaam moom ni mu gisee soo xoolee ñi nga xam ne ay noonu lislaam lañ bokk na ci li ñuy gën a tuumaal lislaam ci koo xam ne yaa ngi leen di topp mooy ne lislaam ñoom dañoo jàpp ne dafa néewal ak ci àqi jigéen. bala ñuy sori dafa am luñ bëgg a leeral mooy ne philosophie bu lislaam dafa xaw a wuuteeg bu Occident. lislaam maanaam moom waajib li ñuy wax devoir moom la jiital ci droit. looloo tax soo demee ci Occident ñoom toujours droit la ñuy wax parce que ñi war a def seen devoir defuñu ko mais l'islam moom ñi war a def seen devoir lay gën a xiirtal ci ñu def seen devoir. su ko defee ki nga xam ne day laaj xàqam wala droit am duutu ko laaj ndax ñi ngi koy jox liñ ko war a jox. moo tax soo xoolee baatu xàq ñoom nañ koy utiliser l'islam moom du ko utiliser noonu. beneen mbir tamit mooy ñi nga xamante ni dañuy woote ci lislaam ñenn ñi ñoom ñooy fexe bañ xaw a tuumaan lislaam ndax dañu jël seeni tempérament yoo xamante ni personnel la ñu bëgg ko wala seeni culture wala seen loo xamante ni dañ koo doon ñu bëgg ko fard ci lislaam ne lislaam nii la gise fekk loolu ñoom seen gisinu bopp la wala loo xamante ni dañ ko doon. su ko defee loolu nag ñooñu nag duma leen tuumaan ndax xam naa ne ñu ci bëri ci volonté maanaam yéene ju baax lañ koy defee waaye problème bi mooy yéene kese dafa doyul maanaam yéene kese dafa doyul ndax lislaam ab téere la boo xamante ni moom dafa leeral lim bëgg ak lim bañ waaye du ñun ñooy jël suñuy tempérament ak suñuy gis-gis ak suñuy aada bu ko teg ci kaw lislaam. bala ñuy dugg ci thème bi nag dafa baax ñu xamal nit ñi fan la lislaam jële jigéen ndax soo xamul avant lislaam di ñëw jigéen nan la meloon nañ leen doon jëflante ci moom maanaam doo xam lislaam xéewal bi indi. Seydina Omar radiyallahu anhu daf daan wax naan képp koo xam ne xamoo jaahiliya mënoo xam lislaam kon il faut ñu xam jigéen fan la ko lislaam jële ak fan la ko indi. civilisation yi nga xamante ne ni ñoom ñoo dominé woon àdduna depuis munsu fajri taarix depuis l'histoire bi wala histoire bi mu tàmbali ñu ci bëri dañoo doyadi loon jigéen. eggoon na sax ci soo demee ci romain yi seen boroom xam-xam yi dem bay werante naan ndax jigéen am na ruu wala amul ruu kon loolu mënta weesu doyal jigéen. nga dem ci xadaaral hindiya maanaam soo demee ci Inde seen civilisation ñoom jigéen ji su boroom këram daan faatu dañ koy suulaale ak moom maanaam xam nga loolu lu doy waar la. nga dem
ci yenn diine yi am na ci diine yoo xamante ni ba léegi dañ ne jigéen sobe la ndaxte awa ba mu lekkee ca garab ga loolu daa topp yeneen jigéen yëpp ci àdduna gannaaw ba nga xamante ni bépp jigéen ñoom dañ koy xoolin bu suufe parce que dañoo jàpp ne moom moo xiirtaloon aadama ci mu lekk ci garab gi te soo xoolee l'islam moom contraire loolu la wax ñoom ñaar ñëpp la ne ñoom ñoo lekk te ñoom ñaar ñëpp la responsabilité bi ñoom ñaar la ko jox même ci l'islam sax li ci ëpp ci xissatu aadama ak xawa aadama ci boppam lay wax ne moom mooy responsable maanaam aadama fa asa aadama rabbuhu kon moom aadama sax lay jox responsabilité bi ne moo ci lekk moo tax te loolu diine yooyu noonu ñu gise woon jigéen jàpp ne moom mooy responsable ba tax ñu wàcc ci kaw àdduna dafa indi problème parce que jigéen dañ ko faa yàgg a torturer mu dem ba mu yàgg nag bi nga xamante ni Europe surtout révolution yi am na fa jigéen ñi dañoo fippu nag maanaam noonu ñu leen doon doyee di lekk yooyu dafa tax ñu fippu contre góor ñi ba mujj gi sax mu créé lenn lu ñuy wax homophobie maanaam ba nga xamante ni dafa dem ba nga xamante ni jigéen ñi dañoo commencé di bañ góor ñi te xam nga ñun jullit ñi dañoo war a xam ne l'islam culture tolérance la xam am na loo xamante ni nag ñun dañ koo bëgg a doon ci Occident bi ñoom ñooy wax comme soo demee ci Hegel day wax ne at-tadmir qabla at-ta'mir maanaam ñoom dañoo jàpp ne lépp ci àdduna conflit la góor ak jigéen mag ak ndaw papa ak doom su ko defee loolu day feeñ ci domaine yëpp ci foofu mais su dee ci ñun ci l'islam nag ñun xamuñu loolu mais dañ koo doon ci ñoom moo tax ñi ñuy wax comme ay mouvement la comme ay organisation yi ñoo féminine yi dafa mel ne dañoo photocopier la xew Europe ñu bëgg koo ñëw daaneel ko ci suñu réew yi te ñun bokkuñu histoire bokkuñu ay culture bokkuñu ay diine ndax ñun suñu diine mësta gannaawal jigéen suñu diine mësta favoriser maanaam siraa li ñuy wax conflit loolu su ko fi kii tamit ci feneen nga ko doon ne waaye du ci l'islam looloo tax gis nga yenn penseurs yi xalaatkat yi nekk Occident comme ay Huntington ak yooyu ñuy bind téere choc des civilisations ñoom dañoo jàpp ne lépp ci kaw choc la war a amee te l'islam moom xamul choc wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu maanaam yàlla li tax mu bind ñii di tubaab ñii di wolof ñii di pour diversité culturelle boobu dafa am solo ndax richesse la ci suñ diggante loolu moo tax tubaab yi jigéeni tubaab yi egg nañ ci conflit boobu ñuy wax ba nga xamante ne nii sax ku mel ne Simone Beauvoir mas naa lire benn kii muy wax ne njaam gi gën a doy waar ci jamono ji ñu dugg nee na mooy jigéen ñu ne ko da ngay am borom kër daanaka ab jaamam lay doon xam nga loolu lu garaaw la maanaam egg nañ ba jàppe sax ab sëy ak njaam nga xool wax nañ civilisation ay Inde ay yenn ci Rome bu njëkk gaal yooyu mais même jaahiliya gi nga xamante ni moo gën a jege suñ sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo xoolee jigéen foofu dañ koo doye di lool torop ba nga xam ne sax nit ki su fekkente ne ñëw nañ ne ko sa soxna am na doom su laajee lan la suñ ne koo jigéen la day commencé kanam gi soppeeku duutu ñemee génn di nëbbutu kon ñoom doye di loon nañ jigéen alquran bi ko wax naan wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min al xawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hun am yadussuhu ala turab ala saa ma yaxkumun maam alquran di wax ne suñ daan fekk kenn ci pénc mi ne ko sa soxna am na doom ju jigéen nee na da ngay gis kanam gi soppeeku maanaam mu yëg ak doyadi ci boppam commencé sax duutu ñemee génn di xalaat naan est-ce que kii dama koy téye wala dama koy rey kon loolu lu garaawoon la ba yàlla di wax naan wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat xale boobu jigéen boobu ñu rey yawmal qiyaam yàlla dana ñi ko reyoon yàlla dana leen laaj di leen li taxoon ngeen rey ko soo xoolee l'islam bi mu ñëwee gisin boobu ñu doon gis ci jaahiliya nga xam ne dañuy doyadil jigéen l'islam bi mu ñëwee moom daf koo changé bañ na ko ba yàlla bi muy wax
doom naan yàlla mooy may doom ku ko neex jigéen la njëkk di soog a wax góor te alxuraan moom lépp lu ci jiitu rek dafa am lu tax maanaam du hasard moo tax bi muy wax daf ne yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u zukuur moo tax yenn borom xam-xam yi dañ daan wax naan maanaam njëkkee jigéen sax moo leen gënal ñu njëkk am doom ju góor kon gis nga alxuraan bi mu ñëwee ni mu soppee gis-gis boobu ñee dañ ko daan jàppe lu doyadi alxuraan moom bi muy tudd xéewalu yàlla doom yi dafa njëkkee jigéen daawul doon jigéen dañ ko daan doon sax moom daawul doon waaye moom dañ ko daan doon te lislaam ñëw bi mu ñëwee soppi loolu ki ñuy wax Saad ibn Rabia bi mu génnee benn magam dafa génn àdduna Saad ibn Rabia bëgg aaki moo xaalis ba te bàyyi magam jooju bàyyi na fi ñaari doom yu jigéen ndax loolu lañ xamoon ca jaahiliya bi mu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog tuuti aaya yi nga xamante ne nii day wax ci wàllu miiraas nee nañ ca la wàcc yuusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzil unsayayni kon nga gis ne daawul doon dañ ko daan doon moom sax waaye lislaam dafa ñëw doonnal ko moom jigéen ci biir waxtaan wi incha allah danañ leeral tamit li tax lislaam jox jigéen genn wàllu ceebu góor incha allah danañ ci egsi naka noonu bokkoon na ci jaahiliya niñ doon doya di la jigéen bokkoon na ci nit ki su waajuram bu góor daan génn àdduna moom dafay donnu ay soxnaam yaayam nag du ci bokk waaye ñi ci des moo leen di donnu te loolu lu doy waar la maanaam ba alxuraan sax moom la ko tudde maqt lu bañ la loo xamante ni yellul kenn waru koo def alxuraan ne wala tankihu ma nakaha abaakum innahu kaana maqtan wa saa sabila maanaam loolu eggoon nañ ci ba nit ki day donnu ay soxnay baayam kon ci jawwu boobu atmosphère boobu nga xamante ni jigéen dañ ko faa toroxaloon ci la l'islam ñëw pour sauver ko joxaat ko considération wan ne góor ñi ak jigéen ñi ñooyam innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal xaanitina wal xaanitaat mënoon naa tudd muslimina rek jigéen ñi dugg ci waaye dafa bëgg a wan ne ci responsabilité yi ñoo ci yam wa fi aslil xalq maanaam cosaan li leen yàlla binde ñoom ñaar ñoo ci yam fastajaaba lahum rabbuhum anni la adiu amala amilin minkum min zakarin aw unsa yàlla nee na góor bu jëf ma fay ko jigéen bu jëf ma fay ko du góor rek laay fay bàyyi jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama nisaau shaqaiqu rijal jigéen ñi ñooy doomu ndeyu góor ñi te ku nekk xam na shaq mooy genn wàll kon l'islam teral jigéen ci anam yu bëri njëkk na koo teral comme yaay wa wassayna al insaan bi waalidayhi xamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur li wa li waalidayka wa ilayya al masir kon l'islam dafa teral jigéen comme yaay teral ko comme rak teral ko comme soxna teral ko comme doom gis nga waa ji ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko man ahaqqu naasi bi xusni soxbati kan laa gën a rafetal ak àndam laa war a gën a rafetal ak àndam ak moom daf ne ko sa yaay sa yaay sa yaay ba ci ñetteel bi la koy soog a wax sa papa kon nga xam lislaam fan la teg jigéen soo xoolee àdduna ci boppam ni ko yàlla bind lépp paire la ko def zawjayni maanaam lépp du nit kese mais lépp lu yàlla bind rek paire la même courant bi pour muy ñëw dafa am lu ñuy wax muujib ab saali même atome zarra dafa am électron ak proton kon yàlla ci boppam ni mu bindee àdduna lépp dafa nekk zawjayni min kulli shay'in khalaqna zawjayni kon loolu dafa nekk loo xamante ne complémentarité la dañuy mottalante te yàlla lu mu bind rek bi xadar da ko bind ci noo xamante ne ni équilibre total lay doon am na yenn borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne ci am na guerre mondiale bi yaakaar naa première guerre mondiale la nga xam ne góor ñu bëri dañ leen a faat nee nañ at moomu bi ñu xoolee jigéen ñi juddu ñoo ëpp góor ñi juddu ñoo ëpp jigéen ñi juddu pour équilibre am maanaam nga xool yàlla lépp ci équilibre la ko bindee góor ñi gannaaw ñi ci bëri dañoo faatu li juddu ci góor ñi
moo ëpp ci at moom li jigéen ñi li ci judd parce que équilibre boobu la soxla innaa kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. kon bokk na ci erreur ci liñ jàpp ñu isolé jigéen ci vie publique maanaam ne ko doo liggéey doo dem defi say soxla mënoo jàngale mënoo nekk médecin mënoo nekk nangam loolu l'islam jàpp naa ne du noonu la gise parce que soo xoolee dañ naan jigéen mooy genn wàllu société bi man sax damaa jàpp ne jigéen ëpp na genn wàllu société bi parce que genn wàllu société bi la ci nombre mais ci influence ëpp na genn wàllu société bi ndax moom mooy yar xale yi maanaam xale yi nga xamante ne ni ñoo war a nekk ay mag nekk ay góor ñoom moom moo leen di yar kon influence am moo ëpp fu doole influence góor te sax li ci kii mooy soo seetloo nee nañ jigéen julli ñi ñu bëri dañ ne ko da ngay toog doo dem defi dara doo def benn activité ci waxtu woowu ñi nga xamante ne ni ay jigéen yi laïc lañ ay jigéen yi atte ay jigéen ki ñoom ñi ngi am seen activité di ko def di yàq léegi xoola loolu ñu xam l'islam suñ bàyyi woon jigéen ñooñu tamit dem di lépp lu ñu yàq ñoom ñu jéem koo defaraat xoola loolu lan lay apporter ak ban njariñ lay indi ci l'islam l'islam maanaam dafa bëgg jigéen participer ci société bi ndaxte am na domaine yoo xamante ne nii la fa jigéen man góor mënu ko ci mais maal asaf da ngay gis sax jigéen yoo xam ne day góorgóorlu ci diineem di ci jéem di defar ba ñëpp gis defar gi muy defar ci l'islam waaye bis bu demee ba am boroom kër rek maanaam day toogaat ci biir kër ga duutu defati dara loolu mu doon liggéey foofu day kii ndaxte ay jigéeni jullit ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañ nekk ci marché bi daan nañ nekk ci guerre yi di jox nit ñi ay ñu naan ak ñu lekk yooyu yëpp l'islam bañu ko woon parce que jigéen dafa war a bokk ci liy doxal société bi te surtout soo xoolee l'islam fonk gi mu fonk jigéen moo tax sax yow soo amoon sa soxna ngeen tàggoo xadaana bi maanaam kiy yore xale bi ba muy xaw a dëgër l'islam jigéen la ko jox. am na benn ndaw su mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de sama borom kër daf ma fase dañoo tas waaye dafa bëgg a nangu doom ji nga xam ne ñun ñaar moom lañ amoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko anti ahaqqu biha ma lam tatazawwaji maanaam yow yaa gën a yellu ci xadaana bi maanaam yore ko ba fii ngay am borom kër. nga xool jigéen dafa am wax ju ñuy wax naan jigéen soppal te bul wóolu xawma wala jigéen xelam dafa gàtt wala yu demee noonu ndax ay yenn ta'wil yenn xadis yoo xam ne nit ki dafay ta'wile ak moom ni mu ko gisee ni mu ko déggee waaye soo xoolee am na ay taxawaay yoo xamante ne su ko jigéen amul woon maare dem si soo xoolee ci sulhul Hudaybiya bi nga xamante ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi ne leen pour ñu watu ndax sulhu ba ku koy xool ci kaw rek da ngay jàpp ni jullit ñi ñoom ñoo ci perte waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xam na mbir mi fan la jëm saxaaba yi sulhu boobu neexu leen maanaam ñu defoon ak waa Màkka ñenn ñi bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee pour ñu watu ñu commencé di tal defuñu ko comme niñ daan gaawee su leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan digal dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci Ummu Salama soxnaam soosu boobu moom la àndaloon mu ne ko soo génnee da ngay woo kenn mu wat la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn woo kenn mu wat ko saxaaba yi ci des gaawantu ku nekk woo ku la wat kon gis-gisu Ummu Salama boobu keroog moo sauvé l'islam nga xool Occident bi nga xam ne ñoom ñooy wax ay liberté ay libéré nañ jigéen ak ay yu demee noonu ba ci ay année 1800 jigéen amu ko woon zimma maliya mustaqil la maanaam jigéen mënta moom il faut ci turu borom këram wala yu mel noonu rek ci lay moome te yàggul lool bi mu fa amee nga xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 14 wala 15 siècle xamante ak Sayyidatuna Khadija ab femme d'affaires la woon looloo leen xamante te nit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci l'islam tamit dafa continuer lool bàyyi ko mu continuer di def ay liggéeyam terewu ko mukk ne ko sa business yi ngay def da nga koy bàyyi kon l'islam gis nga ni mu teelee
maanaam may jigéen ci wàllu alal mu mën a demal boppam. dafa am yenn aaya yoo xam ne war jàpp naa ne war nañ cee taxaw tuuti ndax ñu bëri soo ne leen jigéen mën naa dem exercer di liggéey di def yenn ki yooyu dañ naan la de alxuraan def ne waxarna fii buyuutikunna. aaya boobu su fekkente ne topp nga siyaax bi contexte bi aaya bi ñëwee ak mulaabasaat yi da ngay xam ne aaya bi soxna yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal ñoom la jublu foofu parce que soo demee ca fin wu aaya ba dafay wax naan yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin min an nisaa in ittaqaytunna. kon nga xam ne kii wax yi lim ci jublu mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ndax ñoom dañoo am ay ahkaam yoo xam ne dafa wuuteeg ñi ci des parce que soo xoolee wa iza sa'altumuhunna mataa'an fas'aluhunna min waraa'i hijaab maanaam soo leen di laaj dara dañ leen koy laaj min waraa'i hijaab. kon li lay xamal ne aaya boobu du loo xamante ni ñëpp a ciy dugg comme noonu mooy bi nga xamante ni àtte njaaloo ne ku njaaloo dañ lay rajmu wala ñu dóor la téeméeri yar avant muy ñëw beneen àtte moo amoon. àtte boobu lan la woon fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna mawt aw yaj'al Allahu lahunna sabila. maanaam bu njëkk sanction la woon ki daan njaaloo ñu téye la ci kër gi maanaam jigéen ji daan njaaloo ñu téye la ci kër gi ba nga faatu kon téye ci kër sanction la mais du aslu kon aslu bi mooy jigéen mën naa ngeen doxi soxlaam su fekkente ne iltizaam na maanaam li ko charia wax ci ay sol ak ay yu demee noonu def na ko. te soo xoolee aaya bi wala tabarrajna tabarrujal jaahiliya al ula soo xoolee même ci biir aaya bi su fekkee yaa ngi xalaat bu baax da nga xam ne kon jigéen daan ñu génn ndax tabarruj ci bitti lañ koy defee kenn du ko defee ci biir kër maanaam ku nekk sa biir kër ak sa borom kër kenn terewu la nga def tabarruj kon su ne bu leen tabarruj mooy ne kon daan nañ génn ci mbedd mi la leen di tere ñu def ci tabarruj. naka noonu iza sa'altumuhunna mataa'an fas'aluhunna min waraa'i hijaab mooy ne kon soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu wax ak nit ñi ndax su ne su'aal rek jawaab am na su'aal moom su amee rek jawaab day am. li bon daal mooy jigéen nekk di def yoo xamante ne nii pour attirer góor ñi la wala yu demee noonu loolu moo bon falaa taxda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi marad waaye dajaa teg wa qulna qawlan ma'rufan. sayyidatuna Aïcha kaanat jahuriya as-sawt maanaam baat bi wala jahuriya as-sawt baat bi dafa daan jëm ci kaw da maanaam su daan wax baat bi dafa xaw a yëkkatiku te teewul saxaaba yi dañ daan ñëw muy wax ak ñoom di leen ifta di leen istidrak te istidrak na leen ci ay masail yu bëri. ñu ñëw ci beneen poñ boo xamante ni ñenn ñi dañ ci xaw a tuumaal lislaam dañ naan li tax lislaam def seede benn góor tolloog seede ñaari jigéen. loolu nag fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. loolu nag dañoo war a taxaw xam ci lan la aaya boobu ci lan la wàcc. aaya boobu mi ngi wàccoon ci ay muamalat maliya ci jëfante ci wàllu alal ca marché ba te jamono yi aaya bay wàcc jigéen ñi daawuñu nekk ci marché bi affaire alal la woon kon seede nag ña koy teewe ñoo mën a seede foofu la l'islam defee seede benn góor di tolloog ñaari jigéen mais am na ay mbir yoo xam ne ci l'islam seede benn jigéen kese dafay doy sëkk. masalan wàllu nàmpal xam nga nit ki soo ko nàmpalee da lay araam moonte wàllu nàmpal benn jigéen rek seedeem da cay doy. naka noonu jigéen ñi fa ñuy dajaloo nga xam ne ñoom joo nga fay dajaloo su fa dara xewee seede benn jigéen day doy foofu kon da ngay xam yan côté la ñu nanguwul seede jigéen ak yan côté lañ nangu seede jigéen. naka noonu lu mel ne ay ray nit ak ay yu demee noonu li tax duñ ci nangu seede jigéen mooy jigéen parfois dafay xaw a nekk ku sentimental fi ñu toll jigéen am na ay yenn événement yoo xamante ni su ko fekkee woon du taxaw mais li muy def mooy yuuxu rek daw su ko defee yu mel noonu nag moo tax l'islam
yu mel noonu mu ne seede ndax seede moom mooy loo xamante ni gis nga ko mais loo xamante ni yow su taxawoon da ngay daw kooku yow doo ko mën a seede kon beneen bi ci des foofu comme bala ñuy jàll ci boobu muy seede jigéen toll na ni seede góor comme niñ ko waxee l'islam foofu moom jigéen ñi am na côté boo xam ne bàyyil na leen fa ñoom seen seede sax moo fa gën a wér seede jigéen mu bokk ci yeneen yi mooy jigéen est-ce que mën naa jël yenn responsabilité yi comme mu nekk ab juge magistrat wala mu nekk président de la république wala mu nekk ab député soo xoolee mazahib yi nga xamante ni mooy yi ñu xam ñoom ci côté boobu dañ ciy xaw a xatal tuuti ndax dafa am benn xadis boo xam ne ci la ñuy sukkandiku mooy lan yufliha qawmun wallaw amrahum imraa maanaam boobu bi nga xam ne Kisra génn na àdduna ñu jël doomam ji jox ko mu jiite Faris muy Perse yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj kan mooy lañ jox nguur ga ñu ne ko doom ji jigéen ja ci la waxee wax jooju mu ne maanaam bépp xeet boo xam ne jiital nañ jigéen duñ gañe wala duñ am ndam waaye xadis boobu dañ cee war a taxaw seet soo demee ci gëstukat yi dañuy wax ne loolu xaadisatu ayn la maanaam mooy ne foofa la yam ndax dafa am lu tax li tax mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ne doom ji na bàyyam daan note nit ñi di leen sonal ci lañ ko yar te noonu la yore réew ma mu ne kon de waa force ñooñu lan yuflihu maanaam ñooñu de duñ am ndam mais du loo xamante ni dafa général ci bépp situation da ngeen ma laaj lu tax ma ne généralul ci bépp situation xam nga loolu benn xadis la te alquranul karim dafa am lum ñu nettali muy malikatu Saba la reine de Saba mu nekkoon Balxiis nekkoon buur boo xamante ni ku am xel la alquran wax ay jëfinam ak ay waxinam yépp alquran dëggal ko parce que gis nga ba muy wax naan innal muluka iza daxalu xaryatan ba egg ca fin ba wa kazalika yaf'aluna la alquran wax mooy ne alquran dëggal na li Balxiis wax lépp te Balxiis soo xoolee ku amoon sagesse la ndax dafa doon diisoo ba pare lam fa wax ci digganteem ak Suleymaan lépp di loo xamante ni lu lislaam nangu la kon soo jàppee xissatu Balxiis ak nam yore woon Saba ak ni ko alquran apprécié kon li nga ciy déggee mooy ne alquran kon bañul jigéen ju jiite te soo xoolee ci histoire maanaam bëri na dëkk yoo xam ne bi leen jigéen jiite ci lañ gën a avancé soo xoolee lu mel ne Angleterre Margaret Thatcher Pakistan Benazir Bhutto nga dem fu mel ne Inde Gandhi bi doomu Gandhi bi ku jigéen kooku maanaam nga xamante ne nii même ku mel ne Margaret Thatcher lan lañ ko daan wax la dame de fer al hadidiya ndax ni mu jiite woon dëkkam kon loolu tamit dafa jar a bàyyi xel soo demee ci ngirum Abu Hanifa dalay wax ne la jigéen mën naa nekk magistrat àttekat xaadiya ci mbir yi nga xamante ne nii moom mën na cee seede maanaam du nekk àttekat boo xamante ne nii dafay àtte ci mbiru pénal yi maanaam waaye ci yeneen yi ci des mën na cee àtte ndax pénal yi moom jigéen du ci seede waxoon nañ ko sànq kon di fa mën a nekk ku mel ne imam Tabari ak Ibnu Hazm ñoom ñaar sax dañuy wax ne mën naa àtte ci xadaaya yëpp question yëpp mën na cee àtte ba tey bokk na ci li nga xam ne ñu ngi ciy songu lislaam ci wàllu jigéen mooy lu tax yàlla jox jigéen genn wàllu cëru góor ci miraas duñ ci dellusiwaat waxoon nañ lislaam fan la jële jigéen ci wàllu miraas ak fan la ko indi waaye ci xel rek léegi dangaa am doom ju góor doom ju jigéen nga jox góor gi lu ëpp cëru jigéen bi
góor gi nga ne ko yow yaay dépensé ci sa rakk jooju, yaay dépensé ci sa soxna, yaay dépensé leneen ak leneen. ku jigéen ki nga ne ko yow dara waru la, xaalis ba mu doon noonu ci baay da koy téye ba benn bis beneen góor jóge fële ñëw ñaan si ko ñu may ko, jigéen jooju continuer xaalisam boobu ba tey mu koy téye ndax góor googu ñëwaat mooy financé ci moom, mooy dépensé ci moom. léegi góor gële moom la mu yoroon jeex na tàkk ndax dépensé na ko. est-ce que xel nangu na ko ñu yemale ñaar ñoom? jàpp naa ne xel nanguwul ñaar ñooñu ñu yem, même suñ duggul ci beneen bi ci des mooy même su ko xel nangu wul woon sax dafa am loo xam ne ay xattaayaat la, loo xamante ne texte dafa ñëw, texte boo xamante ni xattaayu dalaala wala xattaayatu dalaala xattaayatu subut, kooku moom kenn mënu koo nekk naan dañ koy di ci xoolaat comme ni koy tubaab yi waxee irrévocable la, moom lan noonu lañ koy waxee. kooku tamit kon ñu xam ne l'islam foofu dafa maandu. beneen point tamit ci yi nga xamante ni moom la ñuy jame l'islam, ñu naan li tax l'islam di nangu góor gi du am lu ëpp benn soxna te jigéen ji moom benn borom kër rek la mën a am. loolu tamit lu doy waar. soo xoolee ñi nga xam ne dañuy tere polygamie maanaam am soxna yu bëri, naafeq bu mat sëkk moo fa am, parce que fi ñu teree polygamie ñi ngi may nit ki mu ànd ak jigéen ju ko neex, ne la doo am benn lu ëpp benn soxna waaye mën ngaa am ñaar ki ñooy ànd. dafa am benn réew bu ma tudd tur bi, dégg naa dañ faa tere woon maye lu ëpp ñaari soxna, nga am lu ëpp benn soxna. am benn waaye boo xam ne dafa takk ñaari soxna waaye da koo nëbbu, benn bi rek la mën a inscrire ci kii yeeg yooyu. bi mu ko defee am ñu ko boole, police di ko yeeru ba jàpp ko. biñ ko jàppee waa ji ne leen kii du sama soxna, sama nekkaale la. ñu ne ko yow loolu da nga ko waroon na teel a wax, parce que yaa ngi ñu sonal nii kon kay garaaw. léegi nangu nañ su fekkee nekkaale la, waaye su fekkee soxna la moom nanguwuñ ko. mu ne leen sama nekkaale la, ñu nangu ko lool. léegi ñu xoolaat ci xel, wax nañ sànq ne léeg-léeg li ci ëpp jigéen ñi est-ce que ëpp ñu góor ñi sax seen niveau. léegi leen na fi mën a nekk, góor ñëpp ku nekk am benn soxna, jigéen ñi des. léegi jigéen ñooñu des imma ñu muñ ba faatu duñu am borom kër, wala li leen yàlla binde ñu dem defe ko ku xaraam, wala ñu dem nangoo nekk ñaareel wala ñetti solution yooyu moo ci am. te yaakaar naa solution bi ma mujj wax muy ñu dem ku ci gis ku la takk ñaar wala ñett nga nangu ko, yaakaar naa loolu moo gën a nekk seen njariñ ci li ma yaakaar. beneen bi ci des mooy comme niñ koy waxee rek, dañoo l'islam diine la joo xamante ni dafa waaqi yi, maanaam dafa réaliste. misaal la bëgg la ca kaw, mais tamit day nangoo waaqi bi réalité bi. moo tax am na ñoo xam ne dañuy xaw a taral jigéen ji su bëggee dem sax sàkku ji xam-xam ñu tere ko. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan laa tamna'u imaa allahi masajid allah, bu leen tere jaami yàlla yi ñuy dem, yu jigéen yi ñuy dem ca jàkka ya. parce que yow su fekkee yaa ngi sa borom kër sa soxna ci biir kër gi, te yow taniwoo ko ci diine, taniwoo ko ci xam-xam, ba pare ne ko doo ko génn sàkku ko, te yàlla wax ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, waxaat ne qu anfusakum wa ahlikum naaran, kon yaa ngi koy tooñ. soo ko mënul mën nga koo bàyyi. waaye nag jigéen su fekkee day génn di jàngi wala muy dem ca jàkka ja, moom it dafa war a maanaam respecté maanaam li ko lislaam wax ci jigéen suy génn. moo tax mu ne wal yaxrujna iza xarajna tafilaat, maanaam suñuy génn tamit di dem ci yu mel noonu nañ génn bi xayri zina, lu àndut ak ab taar wala di sanse wala yu mel noonu. mu bokk
ba tey ci yooyu am na ñuy jame lislaam naan ndax li tax lislaam fase mu jox ko góor kese te jigéen amul droit moom it fase. li ci njëkk mooy góor moo joxe woon can, góor moo dem sàkku ji woon takk soxna, góor moo jënd matériel, góor moo tabax kër. kooku sëy bi tas ci moom lay gën a mettee parce que charge yi mu ci def moo gën a metti. moo tax kooku bala muy tas ab sëy dana ko seetaat. loolu benn la ci. beneen bi ci des mooy l'islam xañul jigéen mu génn ci sëy su fekkente ne sëy ba mënatut a nekk, ndax daganal na lu ñuy wax xol ko. soxna Saabit ibnu Xays bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de Saabit defuma dara waaye daal man sëy bi bëggatuma fi dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko su nangoo am nga possibilité delloo ko can la mu ko joxoon. mu ne ko lan la la joxoon ko can, mu ne ko benn tool, mu ne ko delloo ko tool ba. kon jigéen am na possibilité li nga xol ko summi konte ak borom këram su ko borom kër bi nangoo. waaye nag timit foofu bala ñu ciy jàll timit nañ bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayyuma imra'atin sa'alati talaax min ghayri ma ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna. yaakaar naa ci riwaaya bi loolu la wax. bépp jigéen boo xamante ne ni tamit yaa ngi ñaan fase te amul comme léegi li nga xamante ne ni moo xew, jigéen ñi daanaka dañuy seete rek suñ demee ñaanaat fase ak yooyu yonent bi am na tëkku bu metti lu mu ci tëkku, ndax nee na kuy def loolu maam xetu àjjana day xaraam ci yow. kon jox na ko baat xol. naka noonu tamit jox na ko beneen possibilité mooy problème bi su amee diggante ku góor ki ak jigéen ki, ni l'islam maye ku góor ki mu jël kenn ku koy représenté, dafa may ku jigéen ki tamit mu jël kenn ku koy représenté. ñoom ñaar ñooñu nag ñu xool après est-ce que sëy bi dañ koy wéyale wala dañ koy tas. fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqullah baynahuma. kon noonu tamit l'islam may na ko loolu lépp. ci l'islam ni mu respecté jigéen, ñi songu l'islam ci wàllu jigéen naan respecté wul jigéen, ñoom ñoo gën a respecté di jigéen. bañ nañ ko ba sax nit ki su amee jabar ja sax day mujj perte santam. madame diw lañ wax, maanaam jabar ji su santoon Jóob am jëkkër joo xamante ni dafa sant Njaay, léegi jabar ji Njaay lañ koy santale. te l'islam mosoo dégg soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci nekk sa papa lañ la daan dàkkantale. maanaam te su fekkente ne léegi la madame fulaan la ñuy wax, madame Njaay, madame nangam, ba nga xam ne yow sax sa sant bopp day duutu amati. l'islam tamit ci wàllu kër mu jàngal góor gi ne ko waroo def dara loo xamante ni waxtaanoo ci concerté wu ci ak sa soxna. même bala ngeen di feral seen doom sax da ngeen koo war a waxtaane. kon loolu dalay wan ne la góor malgré mooy kilifa kër gi, waaye l'islam tamit waxu ko kilifa goo xamante ni dafay maanaam deme gis-gisu boppam te du boole dara ci jigéen. waaye malgré ne mooy kilifa gi, waaye taxul jigéen tamit da cee am wàll, da cee am baat. même bala ngay feral sa doom sax da ngeen cee war a waxtaan. wa in arada fisalan an tashawurin baynahuma, maanaam feral sax da ngeen ko war a def concertation. même bala ngay maye doomam ju jigéen, yaay papaam, waaye bala ngay maye doomam ju jigéen da nga ko cee war a laaj xelam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan shaawiru nisaa fi banaatihinna, bala ngeen di maye doom yu jigéen yi na ngeen ci waxtaan ak seen yaay. bokk na ci yooyu l'islam indi tamit ci yi nga xamante ne day wane fi mu teg jigéen, mooy dafay wax ne nit ki su fekkente ne dafa takk soxnaam war nay sàmmonte ak sentiment yi soxna soosu. surtout su fekkente ne soxna si dafa nekk xale, maanaam ay sentiment nga koy sàmmonteeg moom, di bañ koo blessé, ba pare di waxtaan ak moom, di foo ak moom. Aïcha radiyallahu anha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na bay
rawante ak moom course bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawee ñu demaat ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jëm mag ñu defaat beneen course Aïcha raw ko yonent bi ne ko kon bii nañ ko fayal bu njëkk ba. xool leen sàmm sentiment nit ki nga nekkoon parce que Aïcha âge am il faut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw moom moo ko jël mu nekk xale waru koo xañ ak xaleem looloo tax mu doon continuer ak moom noonu. benn bis mas na ko tungoom muy xool ahbash yi ñuy fo ci jàkka ji mu koy tungoom ba mu ne ko doy na. kon loolu tamit ci li nga xamante ni lu war la ci lislaam. am na beneen tamit muy loo xam ne indi na werante ci fiqh mooy est-ce que jigéen moom xidmatu zawjiha comme togg ak baleek ay yooyu est-ce que yi war ci yim war a def la wala lislaam tegu ko parce que soo xoolee ku ngi jàng fiqhul islam yi da nga xam ne mazahib yu bari ñoom waraluñ loolu jàppewuñ ko lu war waaye man de gis-gis bi nga xam ne dafa war man moom laa gën a gis parce que góor gi su fekkente ne lépp moom moo koy def ci wàllu takaalif yi maanaam charge yi moo koy yanu kon jigéen ji tamit war naa am lu yanu ci côté bi ndax yàlla daf ne wala hunna min al ma'ruf mislu ma alayhinna maanaam njekk gi nga xamante ni moom la góor gi war a def jigéen ji tamit njekk loolu la war a def ndax góor gi moom mooy sonn mooy def lépp te li lay waral ne moom moo ko war a def Fatima di doomu suñ sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf daan dëbbu ak di mooñ ba loxo yi xaw a kii bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko dama bëgg su guerre su amatee soo ko amee ay jigéen ñu mën a liggéey nga jox ma ci kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi da ngay def baqiyaatu saalihaat yi subhanallah walhamdulillah ba mu egg waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko ne ko waroo liggéey kon loolu liñ ciy dégg mooy kon ku jigéen gi moom yooyu moom la war maanaam ay mooñ ak baleek togg ak ay yu mel noonu. kon ci mujjantal bi dafa am benn xissa rek bu ma bëgg a indi boo xam ne day wane li ma ci jublu ci xissa bi mooy suñ jigéen ñi tey yi nga xam ne dañuy toppandoo jigéen ñi nga xam ne ci yeneeni xeet lañ bokk ñu ci bëri amuñu diine yaruñu leen amuñu ay tedd ngay jikko maanaam société yooyu ñu dëkk ni mel soo ko xamee xam ni ñii duñ ay royukaay li may bëgg a wax maa ngi ko liiroon ci benn téere boo xamante ne ni tafsiru Quran la yaakaar naa Saabuni moo ko bindoon ci benn bi mu tafsir benn aaya ci tafsiru ayatul ahkam la mu indi benn xissa boo xamante ne ni ci benn journal buy génne Amérique ci la ko jële mu ne dafa amoon benn xale bu jigéen boo xam ne dafa nekkoon États-Unis xale bu jigéen bi yàlla da ko bind mu nekkoon ku laab ku baax mësta def yooyu ñuy def mais papay xale bu jigéen bi moom dafa jàpp ne doomam ji dafa feebar lu nekk jéem na ko ndaxte âge bi mu am ba pare ak te du def li ñu ci des di def kon dafa feebar ci mbonu papa ji egg na ci mu jël ñaari xale yu góor ne leen bis bu jugee école na ngeen ko kaat ngeen baal ma ci kàddu gi violé ñooñu def loolu xale bu jigéen gi mënatut a supporter loolu ndax moom natiiram kii loolu xale bu jigéen gi mujj xaru bi mu xaroo bind benn lettre di ci ŋàññi seen société bi na muy doxe ak ni mu bone ak fa mu jëm kon nag xissa boobu yéen ñi may déglu ibra la pour ngeen jàngat ci xam ne nit da ngay toppandoo koo xamante ni yéen bokk fu ngeen di jëm ñi ngi jéggulu nag ci kàddu yi lépp loo ci xamante ni dëng na ci seytaane la ak ñun lépp lu ci jub ci yàlla la subhanahu wa taala wa axiru da'wana alhamdulillah